mbokki internet yi safoo setaan AGT News daleen ak jàmm ci xibaar. Mamadou Lamine Dianté daal di addu ci Ousmane Sonko moom mi nga xam ne ab syndicaliste la nee na jamono yi nga xam ni Ousmane Sonko mi ngi nekk ab syndicaliste ca biir impôt et domaine léeg-léeg dañ ko daan sollicité ngir mu ñëw ci seen yenn panel yi nga xam ni moom Ousmane Sonko da ci daan yëkkati kaddu nee na nag comme de coutume képp ku def panel ba pare wala rencontre dañ lay jox paas nga daal di ñibbi ñu ne la jënd ci carburant ngir sapp oto waaye Ousmane Sonko nee na mësul nangu ñu koy jox paas saa suñ ko joxaan rek danaan déedéet baax na moom ce qui veut dire que mësul accepter di rendre service ba noppi ñu koy daal di neexal xaalis ce qui veut dire que Ousmane Sonko am na ci ay jikko yu nekk ci moom yoo xam ni wanu ko Sénégal yi mu doonee politicien waaye dafa mës a nekk ci moom ba tax na ñu jàpp ne Ousmane Sonko mën nañ yaakaar ci moom ndax jikko yu mu yor ay jikkoy leader la jikkoy président de la République te bu jiitee Sénégal amaana changement dina mën a am ci lépp loo xam ne ay jafe-jafe la. mbokki internet yi safoo setaan AGT News abonné leen suñu chaîne saa su ne ngeen di am ay xibaar yu wér te wóor